ñu ngi wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla la ñuy jóge waaye ci yàlla la ñuy dellu mbokk yi tey Pikine dañu xëyee tiis ak naqar yaay ci Pokola Baldé ki nga xamante ni moom mooy Coumba Baldé mën nañu wax ne bàjjan la ci ki nga xamante ni moom mooy Jacob Baldé Babacar Baldé Jules Baldé tey ñàkk na bu ko jege loolu Ama Baldé waaye tey dañ fi fekk koo xamante ni jege ñaale la ci Ama Baldé ku wax Ama Baldé ne Alaaji Mbay tey gisuñu Ama Baldé waaye Alaaji Mbay la ñu jàkkaarloo Alaaji ñu ngi lay nuyu di bokk ak yow naqar. waaw Baye Balla ñu ngi leen di fay ñëpp di leen masawu tamit ndax ñun ñëpp a ko bokk xam nga di métti li fi am waaye di sant yàlla tamit parce que yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat di sant bu baax di ko wax yàlla na ko yàlla xaare àjjana ñi fa fekk ak ñi ko fay fekk yëpp incha allah. nouvelle bi noo ko yëgee. waaw ni ma ko yëgee mooy damaa xëy gis ay appels yu bari sama téléphone ci laa xool bi ma duggee di sangu bi may génnaat nag benn appel bi ma jël ko waa ji waxuma direct sax daf ne ma yow li may gis si internet bi su ma benn xarit la mu ngi dëkk Espoir Aline Fall mu ne ma dañ def ci internet bi yaay Pokola dafa gaañu quoi Coumba ma ne ko xaama woote koñ ba ci laa wooyee sama sœur bi dëkk fii Ngóone xam nga suñu kër a ngi fii ñun ma woo Ngóone na ma dëgg la kay ma ne ko Coumba moom feebaram kenn yëg ko mu ne ma dañ ko yóbbu hôpital après mu gaañu quoi loolu laa ko yëgee. Pokola fi la ko fekk wala fekk ko fi. Pokola mu ngi Maroc di faju fekk ko fi. loolu métti na nga bàyyi sa waajur wu jigéen ginnaaw koo xamante ni moom moo tax rek ngay daw. moo tax ngay sonn. tey Pokola loo wax mu ne la feek jëndalu ma sama yaay kër. du mu dëkk rek du ma am jàmm tey nga tukki ñu woo la wax la xibaar bu mel noonu loolu de loolu lu métti la. waaw métti na moom trop vraiment surtout ci moom day gën a métti parce que yaay moom kenn la ci doom. waaw yaay moom manquement bu doy waar la. waaw képp ku ñàkk sa yaay xam nga loolu. nga wax ko nga bañ ko wax boo ñàkkee sa yaay réussir sax day nekk problème waxuma la boo nekkee ci yoon am ay mbébét xam nga bëgg koo teral ñàkk ko ci moment boobu day doon loo xamante ni day métti torop waaw di ko maasawu rek di ko wax ni tamit am na ñu ko gën a méttile xam nga day xool ci ñooñu rek waaw muñ sant yàlla waaw lim bu yaayam bëggoon mu teg si tànkam xam nga ñaanal ko di julli di ko ñaanal loolu rek la. bi ci des mooy Coumba Baldé kenn gënu la ko xam ni mu yare Ama Baldé noonu la yare mën nga lu wax kan mooy Coumba Baldé. waaw Coumba Baldé li ma mën a wax si moom mooy ku yàlla baaxaloon la borom xol bu rafet la wax dëgg yàlla ndax man dafa dëkkoon ci di ma wax naam ma yow sa yaay maa ko yar waaw yow te man li ma ciy xam ñu ci bëri xamuñu ko parce que man fii laa dëkk sunu kër gi ak seen kër benn kër la benn numéro la waaw te yàlla dafa dogal papay Pokola sax As Mbaye man moo ma yar pàkk la Mbaye bu jëndoon ay nag foofu avant may ñëw ci Coumba sax papay Pokola yàlla na ko yàlla yërëm moom tamit parce que tamit gaañu na papaam waaw bu jëndoon nag foofu di ko daggat di ko jaay mbuus yi mu koy def man lay yónni ci place ma koy yóbbu ku ci nekk li nga jënd ci moom feet bu tabes jotee kër yi mu doon dem yëpp di leen feesal wala dara day ànd ak man waaw daf ma doon tegal foofu ay tournoi ci biir Pàcc Lambaye foofu ma koy jël ak samay morom waaw ay tournoi Cheikh Niang di bëre luur man may bëre lese bu Cheikh Niang jëlee luur bi man ma jël lese bi boobu man maay jël Pokola fii ànd ak moom ci papaam waaw kon kooku xam naa ko ci côté boobu parce que dama la wax yow dama la bëgg papay Pokola Coumba ma xam ko ci jàmbaar mu nekk koo xamante ne nii man jëli naa boolu añ ba taay indil ko pap Fallaye papay Coumba man mii Coumba daanul sori fii avant muy dëkk ci kër gi daraan dëkk ay côté Gazelle wala Ndam Icotaf côté yooyu doon fa loué moo papay Pokola mais bu toggoon añ foofu lu mu guddi boolu papaam day ñëw ci kër gi te bool bi ñun maa ko doon jëli wala Ama wala Sidi Giro sunu benn xarit bu dëkkoon kër gii ñu jàkkaar loolu nii mu ngi France waaw ma xam ko ci koo xamante ne ku jaamoon ay waajuram la ku leen bëggoon la si waaw day togg ba mu neex takkoon ko ci bool loolu moom mën naa ko seedal man ak yow fajar julli yor kulusam di jaabante fii ci mbedd bi di wér di waaw loolu tamit xam nga lu ñuy seedal la ci moom daal. tey sa frère sa seex Ama Baldé nekku fi tey lu mel ni am ci ginnaawam xam naa ne fi mu nekk tey am na naqar am na tiis yan kàddu nga koy dénk. waaw comme yi may dégg Pokola rek muñ quoi muñ ñoom ñëppay muñ tey du Ama ak Pokola rek ñoo perte tey Pikine moo perte
tey Pikine moo perte tey ko ñu Falaay moo perte waaw tey làmb moo perte parce que Kumba ci ay interview yu mujj sax booy seet mbër yi même ay adversaire u Ama sax da leen tudd ci micro ne leen samay xarit ngeen xam nga samay doom ngeen yéen ñëpp noonu ni mu mel ak Ama la mel ak Boy Niang comprendre nga parce que moom tamit xëy na comprendre woon na ni àdduna du dara parce que àdduna bay bàlla ñi comprendre ni du dara ñooñ dañuy noppalu parce que àdduna du dara lépp pertement la dafa éphémère fooy romb la quoi kon fooy romb jarul dara fooy romb quoi comprendre nga waaw da ko ñaanal dama dégg xaar makan dama dégg Thierno Borom Daaru mu ne boo ñàkkee way jur boo xasee ba ñàkk way jur tu n'es plus en sécurité. si rawatina muy way jur wu jigéen. si loolu dëgg la. lan yan kàddu ngay dégg kon Pokola. waaw li ma ci wax mooy man dama ko jël exemple ci sama bopp man sama yaay bi amee 32 ans la gaañu kër gi la doon sëy ñoom Kumba dafa na wax naa ma yow sa yaay sama rakk la yaa ngi dégg yaay moo amul remplaçant yaay moom bul la kenn wax ne la dinaa ko remplacer ba nga gëm ko rafetalal rek ne waaw yaay la quoi waaw yàlla affaire yi dina neex sax nga tourné gisoo sa yaay mu metti la mu metti mu leeral la ni ñëpp mënoon nañ daw bam de sa yaay waaw yaay moom mooy laas quoi. lan ngeen mujjee wax yaa Kumba su ma juumul kii lañ mujjee gisee bi ma demee CTO fii seeti Pokola ci affaire soc bi ma waññeekoo man ak moom ñoo toog fii waaw bi ma nekkee foofu sax déggante nañ téléphone ci hôpital bi fekk ma doon dégg benn góor mu ne ma génnalal Pokola ay sarax lii ak lii ak lii moom laa woo wax ko ne ko génnalal Pokola ay sarax waaw mu ne ma yaay hôpital ma ne ko waaw après ci laa ñëw fii ba may tooñ ñuy waxtaan toog fii di waxtaan parce que moom jàppewu ma woon ay kuy ñëw ci koñ bi wala xaritu Ama dafa ma jàppe woon koo xamante ni moom dafa ma wax naa ma yow sa yaay sama rakk la sa yaay maa ko yar fii ci koñ bi waaw kon yow sama doom nga Pokola sa rakk la waaw. lan ngay wax Pokola mi nga xam ne keroog bi muy dem yaayam moo ko gunge fële ci aéroport muy ñibbisi te yaakaar naa ne dootu ko gisaat ba ilaa yombi di waaw mu muñ rek Pokola na muñ rek te xam ni àdduna moom jànguma alxuraan mais dégg naa dee la njëkk a bind waaw kon mooy li nga xamante waaw dégg naa dee la njëkk a bind kon moom na jàpp loolu gëm ko ba pare gën a concentré wu ci boppam te xam ni priorité mooy julli di ñaanal yaayam di ko sàkkal sarax ak ci li mu kàddu yi mu ko doon wax pour mu ciy tegu mu bañ koo wàcc waaw loolu rek quoi man loolu laa am ci lu ma koy wax. ku ko xam ko ci làmbam yaayam da ci daan jàpp ci lu bare tey muy làmb gisul yaayam. waaw day metti trop ci moom manquement bu garaaw lay am mais tamit yaayam bàyyi na fi ay mag bàyyi fi ay rakk astafurlaa bàyyi fu mag sax parce que moo magoon ci kër gi instant yi nii ci jigéen ñi waaw mais bàyyi na fi ay rakk Souleymane Baldé ngi fi ñoom Jacob ñu ngi fi ñoom ñëpp a ngi fi Paate ñoom ñëpp a ngi fi. waaw bu ñu booloo doon benn rek après li ñu bëgg dañ koy am parce que sport du dara sport bu boolewul warul tàqale waaw confiance te xam ni ñoom ñoo bokk lépp lu nekk mën nañ ko réussir seen àdduna loolu rek la. maa ngi leen ko tudd. jël may def interview yi nga naan bësal ma jaar.